bu demee noonu nag te suñu borom li nit ñi bëggal seen bopp muy jàmm moom la leen bëggal te it gën leen a xam yoon yi jaar pour am ko yéene ju nit am ci boppam rek yàlla yéene na ci yéene na la yéene yu ko ëpp kon suñu borom jàmm la bëgg nit ñi te dëddal na leen yoon wu ñuy jaar ngir am jàmm jooji kon dara desul lu weesu ligne ba mu rëdd ni nañ ci jaar pour am jàmm rek ñu jaar ci pour jàmm mën a am ndax nit moom digganteem ak nit ñaar rek fi mën a am jàmm mbaa aw ay nit ki saabu relation bu baax amul si digganteeg moom relation guerre képp mooy dox si digganteeg moom ak mbañante te loolu yàlla bëgg lu ko ndax du may kenn jàmm déet nag nit dafa amuk yàkkamti loolu dafa yàkkamti suñu borom moo bind doomu aadama mu yàkkamti nga xam lu maa doon day bëgg mu sotti tey te suñu borom bindewut noonu àdduna ndax nit sax bu juddoo doon ab liir la muy jëkk a jàng mooy nu mu yëngutoo bu mënee yëngutu la muy jëkk a jàngaat mooy nu mu jóge diju mën a diju bu mënee diju la muy jëkk a jàngaat mooy jóg xaw a mën a taxaw ci ñaari tànk bu mënee taxaw la muy jëkk a jàngaat mooy mën a dox bu mënee dox la muy jëkk a jàngaat mooy mën a daw étape yooyu nag nit di jaar adduna bépp ci lay jaar noonu la adduna dox fi mu toll nii fokk ndànk par ndànk ndànk par ndànk dara du ci dara mënta tëb rek sotteeloo benn loolu di ko xam da ciy baax ni bu ko defee nit ki bu jógee ba weesu marta boobu la muy jëkk a def ci ku nekk ci àdduna mooy di sukkandiku ci nit ñi gone baayam ak yaayam ak meneen mag mu jëkk ñëw rek ci yow lay sukkandiku baayam ak yaayam ak mag mu ngi jëkk gisal waaye day dem mu jàgg nag mu mën a sukkandiku ci boppam di dem ak ñëw kenn du ko yóbbu duñ ko fab duñ ko yëkkati mu mën di dem ak ñëw dem ba ci étape boo xam ne nag day sukkandiku ci nit ñi di sukkandiku ci moom mooy nit kon étape bu mujj boobu bi nga xamante ne mooy ngay jëflante ak nit ñi ci di leen jariñ ñu lay jariñ nga mënal leen nangam ñu mënal la nangam loolu mooy étape bi mujj ci doomu aadama te doomu aadama du ko weesu kenn du ko weesu moo tax nit li mu war a jëkk a yëg rek mooy faqiir antum fuqaraa ilallah mooy soxla yàlla waaye yàlla gisoo noonu nga soxlaa nit ñi nit ki ni mu aajowoo yàlla noonu la aajo nit yàlla mënu da nga koy aajowoo benn seconde bu ne yaa ngi ci aajow yàlla ndax nooyi gi ngay nooyi muy dem war a dellusiwaat képp bu yàlla téyee loo xam ne dellusiwaat te mënoo ko ñàkk kon yàlla moom benn seconde bu ne nit ki daf koy soxla waaye nag noonu mu soxlaa yàlla nag ci seconde bu ne noonu lay soxlaa nit ñi ci ay jamono ci nit moo tax nit fokk muy jàppalante ak nit ñi kon tomb mujj boobu rek te mooy nit ki war di jëflante ak nit ñi ci di leen jariñ ñu koy jariñ muy jëflante ak ñoom ñuy jëflante ak moom tomb boobu rek mooy li ñuy bëgg a waxtaan tey jii jàppalante googu it mooy tax ñu mën a am société boo xam ne ñëppay am jàmm bu ñaareel gi mooy mbokkoo ci wàllu diine mu sax ci alxuraan ndax dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwa jullit yi ay mbokk lañu bu jëlee kii amul dara mu boole ko ka am lu bari ni ko lu ngeen am ngeen ko bokk kon lijjanti na wala économie bi ñoom itam nag ñu gëm jàngale yonente bi ba am na ci kenn koo xamante ni dafa wax kañ ko boole ni ko ñaari jabar laa am seetal ki li ci gënal ma wàcc ko nga fa teg ko alal it kenn ëppale ma ko ci dëkk bi damaa bëgg a xaaj alal ci digg bi jox la ko waaye kooku moom itam ci mbaax gi ko yonente bi jàngal ak dignité bi mu am mu ne ko yàlla na yàlla defal barke ci sa alal ji defal la ko ci sa njaboot gi bàyyi ma rek te wan ma yoonu marché bi moom itam mu bàyyee ko alalam ak njabootam ñu wan ko yoonu marché bi mu liggéey mën a am lu mu jàpp jullit toujours noonu la war a mel toujours naa la yéene sama lépp ni ma la ko yéenee nga yéenee ma ko pour bàyyee ma ko kon loolu réglage bi bokk na ci ni ñu koy réglé ba tey ñuy fàttali nit ñi di fàttalee ci yow miy defar nga fàttali ñaari côté yëpp ci ni ngëm gu dëggu moom koo ko gëm bokk na ci nga gëm ne suñu borom mu seetli wërsëg yemalewu ko ni mu defee nit ki mu doon ab Sénégalais kee doon ab Américain kee doon ab Saoudien noonu la séddalee gàtt ak gudd ñu la xees noonu la séddalee alal dara tollawut yàlla moo ko programme noonu boo ko xamee noonu nag xam ne yow bi nga juddoo Sénégal mënoo muusa ka matière ba juddoo fenn foofu Sénégal bi nga juddoo xees mënoo muusa ka matière ba ñuul ak loo ko bëgg bu nga juddoo ñuul it mënoo fexe bopp ñu xees mënta nekk loo mën a def da nga ko def muy ay loo keree ci kaw ni waaye wérut rek kon nit la ko suñu borom cërale fokk mu jot ca dara mënu ko soppi ndax lu nit rëyub cër du yóbbaale kat cërub nit ku bëgg it ba fa ñaar bi nga xam ni nit ñi kenn amu ci li mu bëgg loolu boo koy xam da nga libéré nit ñi ci lañ nekk seet li nga nekk ndax am na góor gu daan wax ni koo ñëwee ñëwul boppam ku leen ni maa la man ne ko ci gan wet kenn mënu la ci wet yëpp fi mu toll yàlla muyul kenn lépp xëñul kenn lépp adduna kenn du ko dëpp neeku dañ koy péngu ku nekk aw laaj bu ma da nga xam bëgg dëpp nekk péngu mag ñu dañ ko xam wax mbirum mbay la bay kenn du ko dëpp neeku dañ koy péngu ku nekk aw laaj nga ca daal di wax ni ndomb ak ngëneel dajul ndigg sagar lañ koy jotale kenn mënta wax nit ni ko maa la gën a lépp mënoo ko gën a lépp boo ko gënee gudd mu gën laa gàtt boo ko gënee xees mu gën laa ñuul boo ko gënee rafet mu gën laa ñaaw waaye maa la gën a lépp moo mënta nekk moo tax mu ne ndomb ak ngëneel dajul ndigg sagar lañ koy jotale yàlla it comme lancal boole ci ab kuréj wan na mbaa yàppi nii laa ko bëggee ak fii laa ko bëggee yàlla mooy kenn loolu daamati xam boo xasee xam cër bu la yàlla cëral rek da nga ko téye te sant yàlla ñaareel ba it ñu xam ni bokk na ci liy defaree yàqu-yàqu yu mel noonu ñu
xam ne yàlla nangu ab dogalam bokk na ci li gën a mën a may nit aljanna ëllëg ñaaw njort ba tey bokk na ci li nga xamante ni lu yàqu ci ay diggante moo ko yàq ñaaw njort nit dañu bëgg mu rafetal njortam jullit fi mu toll nii dafa wutee ko bu yéex ndax yéefar bi lu ci ëpp day weddi lépp ba muy yës lu mu jàpp jullit bi daa war a gëm lépp ba muy yës lu ko dina ab safaan lu mu doon rek gëmal boo gisee ñu naan sëriñum naale mooy dëgg fi toll ci ab jullit dëgg naale leen mooy li ñu ko def koy gëm ba bu muy gis lu ko dindi yéefar bi nag mooy jël ak ñaaw njort moom di ci dox mooy lépp daf koy weddi ba ci sax mën na ko gis muy dëgg sax mu jàpp ni ay erreur dëgg moo tax yonent bi yéefar yi dañ ko ni léegi bala ñu laa mën a gëm daal da ngaa def nangam mbaa nga yéeg ci kaw asamaan si indi ab téere te même téere boobu sax boo ko wàccee woon duñ ko gëm mukk même buñu la seenu nga yéeg ci kaw asamaan si duñ gëm da ngay yéeg ndarab da ngaa wàccee ab téere bu leer ñu di ko jàng toppatoo ñaawte nit di ko tasaare ci mbedd loolu ba tey bokk na ci li yàq Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ndax dañ nit ñi dee leen jëflante ak ñoom ni ngeen bëggee ñu koy jëflante yéen wa aamilin naasa jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu ma nit ñi ngay jëflante ñoom ni nga bëgg ñu di ko jëflante ak yow relation yi ñeenti xeeti relation yi ñoo am relation boo xamante ni da nga ciy jariñu mu jariñu ci moom beneen relation ñaareel mooy bi nga xamante ne da ngay jariñu lor ko moom ñetteel mooy bi nga xam da ngay lor sa bopp jariñ ko bu ñeenteel bi yéen ñëpp ci lor yéen ñaar bi ci gën nag mooy bi nga xam da ngay jariñu mu jariñ waaye relation bi nga xam da ngay bëgg a jariñu bëgg ko lor bu ngeen doxee tuuti moom day xalaat jariñu nga loru loolu li nekk ci yow mooy nekk ci moom bu ñetteel bi nag mooy bi nga xam da ngay bëgg a jariñ nit ki ba lor sa bopp te mooy nga ubbil ko sa buntu yëpp ci lu benn condition bu ñeenteel mooy relation guerre ab xeex saa bu amee diggante nit ak nit ñëpp ci am wàññi moo tax mat nañ moytu ab xeex te saa bu tàmbalee kenn xam fu mu yem kon li gën daal mooy di yéene ñëpp jàmm te nit dañuy wax ni banque sentiment dafa mel ni compte bancaire boobu sentiment bi nekk ci nit bépp jëflante bu rafet boo jëflante ak nit ki day mel ni da ngaa versé ci compte bi dara waaye bépp jëflante bu ñaaw boo jëflante ak nit ki day mel ni da ngaa retiré dara ci compte li nga seqal nit ki daal ab banque la boobu compte bancaire la boobu bi saa boo jëflante bu rafet mel na versé nga saa boo jëflante ak moom benn jëflante bu ñaaw mel na da ngaa retiré mën ngaa dem nag ba versé ba compte bi fees dellu ba sa diggante moom ba tax ba nag waaye mën nga ko retiré ba dara dafa des ba mu bàyyi la définitif loolu daa mat bàyyi xel jëflante bu rafet la ca des nag mooy lewet ak tey yonent bi dafa wax ne ñaari jikko la yoon bëgg ci lewet ak tey te suñu borom day defal nit ki ñaari force yoo xam ne bu ci ne dafa am lu muy jëriñ ba ci naqari deret am lu muy jëriñ naqari deret ni am lu mën a lijjanti ci àdduna waaye nag neex deret yi ab force la bu nit ki yor boo xam ne dafa am lu mën a lijjanti te suñu borom bi mu waxee ci benn hadis ni inna rahmati taglibu ghadabi sama mer sama yërmaande moo not sama mer ci la ñu xamee ni neex deret force neex deret kon moo ëpp doole force bu naqari deret ci nit jamono bu ne rek looy lijjanti nga lijjanti ko ci njëkk ak teraanga moo gën nga lijjanti ko ci te nit bu ñu waxee nit nag mooy li muy jëf tam bàyyi ko ci xolam moo xam lu baax la baax bon loolu mooy nit waaye leneen la nga fexe bu formalité képp wane ko loolu bu ñuy wax nit du ko duñ jàpp mooy kii jàpp ndénkaat bi tubaab bi ma tudd léegi moo ko tarif moo ko wax dafa wax nit ñi ay texit lañ nit ñëpp ay texit lañ seen njëriñ bopp képp leen ñor waaye nag na nga leen bëgg rek xalaat ko leen fukki ndénkaan boobu mooy bi ci jëkk nit ñëpp la wax ne ay texit lañ seen njëriñ bopp képp leen ñor waaye bëgg leen de toute façon bu ñaareel bi mooy nee na loo mën a def ci lu baax loo mën a def nit ñi danañ la tuumaal ni dafa am sa intérêt bopp boo làq ci suuf rek maanaam dafa am daal sa intérêt booy lijjanti waaye du dëgg duñ ko gëm waaye loolu bu mu la teree def lu baax teew defal lu baax ñetteel bi mooy nee na lu baax li ngay def tey ëllëg nit ñi danañ ko fàtte na nga ko xam moom kenn mën fexe ba def lu baax mu continuer abada dañ koy fàtte waaye fàtte gi ñu koy fàtte bu mu la jaaxal continuer defal lu baax nit ki nee na saa bu réussir dana am ay xariti fals ak noonu pire noonu diggante waaye nag fexeel ba réussir rek nee na ki nga xamante ne dafa dëggu fokk mu bëri ay critique waaye nag fexeel ba dëggu rek dëggu moom lu ñu la critique fexeel ba sax ci dëgg xanaa lii mooy li yonente bi wax ne al hikmatu daalatul mu'min xikma fu ne la ko yàlla def waaye nag foo ko ab jullit fekk na ko jël lii ki koy wax day mel ni ab jullit ko wax ndax lépp daa jullit mu wax ne nit ki gën a gudd ay xalaat yi ki gën a gàtt ay xalaat mën na ko gàllankoor waaye nag fexeel yow ba gudd ay xalaat fexeel yor xalaat yi wax na ne li ngay tabax di ko financé ay at nga koy tabax jàppal ni mën naa xëy daan ba mu gon daan bu mu la jaaxal waaye loolu bu mu la tere tabax xam nga xam ne tabax bi mën naa xëy daan ba mu gon daan bu mu la tere tabax wax ne nit ñi dañoo aajowoo ndimbal lool te que leen gën a dimbale sax mën naa moom la ñuy gën a attaqué waaye teewul nag na nga leen dimbale rek xalaat ko leer ba jës mooy nit ñi mën nañoo bëgg ku néew doole waaye bu ñu xasee bay topp borom doole lañuy topp waaye nag yow jàppaleen ñu néew doole rek bul ci bañ ba jës mooy li gën ci li nga yor boo ko joxoon waa adduna bi dina am ñu la fayal lu ñaaw waaye fay boobu ñu lay fayal lu ñaaw bu mu la jaaxal bu mu la teree def lu baax foofu li gën ci li nga yor nga jox ko adduna kon loolu jëflanteeg nit ak nit ñu ngi koy teg ci jëflanteeg ni nit dafa néew doole bi muy juddu indaaliwul dara xamul dara mënul dara kon yàlla aajowoo na yàlla bépp seconde waaye nag noonu la aajowoo nit ñi ci jamono tout le temps ba bu muy dugg bàmmeel day aju nii ba bu muy dugg bàmmeel bañ dugal ko ci biir bàmmeel day soxla nit ñi ginnaaw bu ñu ko dugalee ci biir bàmmeel sax day soxla nit ñi ci ñaan kon ñu jàpp leen te xam liñ bokk ak liñ seq lu am solo. bonjour gars yi j'espère que yéen a ngi am jàmm bu baax man de maa ngi koy am et di leen ko ñaanal yéen ñëpp bi mooy sunu ñaari vidéo ci Serigne Bassirou Mbacké mu ciy wax kàddu yu am solo ci wàllu nit ak nit en fait borom bi wàccalu ci dund gi pour ngay topp ay besoin nit parce que nit yi ak loolu mën di defal dinañ ko fàtte kon sax loolu ngay def loo mënul ndax ñoom am alal am nit yi ñoo ko gën bëri na ñu koy wax mais est-ce que mën nga am alal si boo amul nit yi
wax bu compliqué la mais nañ ci fexee leeral tuuti. par exemple ma yor 500 produits yuy jaay en plus ma nekk foo xam ne nii amul benn nit est-ce que dinaa mën jaay samay produits au contraire ma yor 500 produits et fi ma nekk am na 500 personnes yu taxaw pour jënd li may jaay kon différence baa ngi noonu boo amee nit yi te mënoo am alal soit yaa xamul fi nga war a jaar wala da ngaa nekk nit bu gaaw a découragé wu faaw nga sabablu ba keroog yàlla di ñëw peut-être 1000 buntu la et 999 buntu bi fi la ngay seet nekk kon nit mënul ñàkk ci biiru moroomu nitam même boo deewee sax da ngay soxla nit yi comme ni ko Serigne Bassirou Mbacké waxee